الحمد لله الكريم سلما على استقال بفرود وسنن سكرت لأنه قد سخني لوطن بنفى مع القنين. الحمد لله رب العالمين الخائف في محكم كتاب المجيد. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. mbokk jullit yi mbokki taalib yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare di jiital ci nuyu ziar bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke di ko ñaanal suñu borom bi tabaaraka wa taala yàggal ko fi lool di ziare mbooleem kilifa yi diini yi nga xam ne ñoo ŋànk turuxu suuf yi yëpp te mooy alamul islaami bi yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare di wàcc daal di Touba Zingoña ñëw ci seen émission bi ñu tuddee ad-diinu an-nasiha di nuyu Serigne Diouf waaye di nuyu Serigne Diouf mi nga xam ne moo jiite barab bi waaye di nuyu itam sëñ Xaadim Touré mi nga xam ne mooy al imam di nuyu waa commission culturelle bi yëpp waaw macha allah ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di nuyu di jaajëfal bu baax mbooleem kuréel yi nga xam ne ñoo yor daara ji ci wàllu liggéey bi waaye di jaajëfal waa audiovisuel bu baax ci xalaat bi nga xam ne ñoo xalaat nañ ko ci njiital sëñ Maam Góor ak ànd ko bokk yi mu ko àndal yëpp rek macha allah ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax xam naa rek tey ad-diinu nasiha dañ koy indil ci alquranul karim ndax alquranul karim mooy téere boo xam ne mooy mujiza bi gën a rëy ci mboole mujizaatu yonent bi alayhi salaatu wasalaam maanaam kon fi ñu bëgg a waxtaanee tey mooy diggante relation entre alquranul karim ak la science moderne. alquranul karim nag mooy waxu yàlla bi nga xam ne moom la wàccee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye muy téere boo xam ne jàng gi dañ ciy jaamu yàlla jàng gi rek jaamu yàlla la waaye di téere boo xam ne tim dafa làmboo ay mujisaat doonte loolu dong taxu koo jóg moo tax nga dégg alquran di wax ne walaw anna qur'anan suyirat bi jibaalu aw quttiat bil ardu aw kullima bil mawta balillahil amru jamian bu fekkoon ne am na alquran joo xam ne bu ñu koy jàngee rek montagne ni ba pét di dox wala suuf si xottee ko li ñuy tuddee tremblement de terre di am wala alquran joo xam ne bu ñu ko jàngee néew yi génn ci seen bàmmeel yi na alquran ji waxu yàlla la yàlla teg ci na balillahil amru jamian ndeke loolu lépp mubtada la waaye xabar ji muy ko ne alquran ji ndeke loolu ñuy wax noonu alquran jooju ñu doon wax bu doon na am na alquran joo xam ne bu ñu ko jàngee loolu am ndeke mooy alquran ji waaye alquran ji def ay miracle rek tax koo jóg waaye nag kitaabu hidayatin la téere la boo xam ne day orienté nit ñi teg leen ci siraatal mustaqim moo tax alquran moomu nag imaamul Ghazali gannaaw bi yonent bi waxee ne mooy mu'jiza bi gën a màgg ci mboole mu'jizaat yi ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam xam nga suñu borom bu daan yónni ab yonent day am yu mu koy jox comme ngànnaay nga xam ne moom lay dëhërloo liy tegtale ne kii yonent bi yàlla la loolu ñu koy tuddee ay mu'jiza muy les maanaam li ñu tuddee miracle léegi nag waaye li ëpp ci yonent bi yonent yi miracle maddiye lañ amoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam tamit amoon na ay li ñu tuddee ay mu'jizaat yoo xam ne maddiye la mooy miracle yoo xam ne matière la masalan lu mel ni waxloo na mbëtt ma doxloo na garab ga xar na weer wa yooyu yëpp dañ koy tuddee miracle maddiye waa mu'jiza al maddiye la yonent bi alayhi salaatu wasalaam danaan wax ne yooyu yëpp ay maanaam ay mu'jizaat la yoo xam ne yuy tegtale na yàllaa ko yónni waaye nee na mu'jiza moom bi mu tànn dëgg mooy alquranul karim te loolu dañ ko gis ci kanam incha allah ci alquran nim ku doon xaar tey jii di xaar ku dem ci occidentaux yi wala ci borom xam-xam yi di leen waar ci alquran bañ dugg ci lislaam da nga am ay jafe-jafe waaye nag ñoom gannaaw seen settantal alquranul karim ci la savant yu bëri yoo xamee ne mujj nañoo gëm yàlla tuub am ci ñoo xam ne sax tuub nañ dugg ci lislaam moo tax imaamul Ghazali dafa wax ne mun a alquranul karim
nee na inna alquran kawnun naatixun fi dalalati ala allahi taala nee na alquran daal mooy addina buy wax di tegtale amug yàlla gi parce que addina bi jëfi yàlla la mu ne ni nga xamee ne kama anna haadal kawna ni ki addina bii ak daxma addina bu rëy bii quraanun alquran la joo xam ne juna tekk maanaam addina bii ñu jàkkaarloo alquran juna tekk la waaye alquran nag mooy addina buy wax léegi nag xam nañ ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko suñ borom bi tabaraka wa taala waxee nekkul ku jàng nabil ummi allazi yajidunu maktuban indahum fi tawrata wal injil loolu la yàlla wax huwa allazi baasa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim wa ayati wa yuzakkihim kon yàlla wane ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkul ku jàng waaye ni mu leen ko waxee léegi suñu borom bu yónnee ab yónnent dafa am lu mu koy dëgëralee ca la nga xam ne ñami fekki ñooñee ca loolu lañ ne masalan bi muy yónni yonti yàlla Isa da koy yónni ci ñoo xam ne dañoo mën a faj feebar yàlla defal ko loo xam ne nag moom du la jox garab ju la jox dara waaye bu la laalee nga wér mu àgg ci sax nag di dekkal nit ku faatu ba àggeel àgg ci luñ nëbb seen kër yi mu wax leen ko waaye boo yonti yàlla Muusaa bi mu ñëwee dafa fekk moom bànn Israël ci jamono yooyu wala égyptiens yi mënoon affaire njabar léegi nag Muusaa suñu borom bi jox ko aw yat waaye jox ko nag maanaam loo xam ne genre poudre la boo xam ne dafa leer nañ dégg nga loole tim njabar googu mu wane ci ne moom yonent bi yàlla la gannaaw bi ko Firawna yaree woon ci zahir moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam bi mu ñëwee nag dafa fekk arab yi mën a wax lool am li ñu tuddee éloquence mën a wax lool léegi nag suñu borom jox ko alxuraan joo xam ne bu ñu ko waxee rek da nga xam ne lii du waxi nit léegi nag am na alxuraan fu mu jaar ak arab yi waaye loolu duma ci agsi gis nañ ne sax bi alxuraan di tàmbali nan la tàmbalee arab yi dañ doon wax naan alxuraan ji du dara lu dul waxi doomu aadama la léegi nag ñi dem ba mu yàgg ñu ne in haza illa sihrun yusuru in haza illa xawlul basar wax ji daal du dara lu dul waxi nit te itam wax la joo xam ne day am jeexatal ci doomu aadama dafa mel ni njabar waaye léegi nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag suñ borom bi mu ko yónnee nag jox ko alxuraan ji ñëw nag lottol arab yi ci fànn yëpp yàlla na leen nag li ma leen di laaj mooy su fekkee ne alxuraan ji da ngeen wax ne man ngeen ko mooy fexe leen ba indil ma fukki saar la tàmbalee fukki saar arab yi gis ne loolu mënuñ ko mu ne leen benn saar ñi gis ne mënuñ ko mu ne leen nag fal yaatu bi hadiisin misli in kaanu saadiqiin dindil leen ma rek benn phrase laa leen laaj mënuñ ko am na sax ñoo xam ne ñu si daan fexe def dara waaye ñooñu daan def loola dañoo gis ne dañ caa lot am na ko mel ne Abdullahi ibnu Muxafa koo xam ne ci jamono yonent bi alayhi salaam dafa waxoon ne moom bu ñu ko joxee temps bu mat sëkk maanaam dana indi lu mel ne alquran te fekk na yàlla wax ci alquran ne qul la in tamaatil insu wal jinnu ala an yaatu bi misli hada alquran laa yaatun bi misli walaw kaana baadum li baadin sahira wax na ci suratul Israa borom bi tabaraka wa taala ne nit ak jinne yëpp buñ daje woon di dimbalante pour mën a wax lu mel ne alquran duñ ko mën loolu défi la waaw alquran ne fa in lam tafaloo walan tafaloo fa taqu naara alquran ji day mën leen ko woon a andi te du ngeen ko man ba faw imaamu Zamaxsari nee na lan googu lu mu dàq dootu sax kon ba alquran wàccee ba léegi gisuñ ku mën a wax ju amee ju leeree ni alquranul karim amut ba jamono yi ñuy wax ak yow am na ñeneen ñu ci doon jiim wax naa la Abdullah ibnu Muxafa waaye ku mel ni maanaam Musaylimatul Kazzab Abdullah ibnu Muxafa moom dafa waxoon bu ñu ko joxee temps moom mu bind lu mel ni alquran ñu jox ko temps jox ko alal yoral ko dundam naka fexee rek ba bindal ñu lu mel ni alquran mu tëju nag ay weer yoo xam ne ubbiwul gars yi nag na fokk ñu seet biñ ko seetsee biñ ñëwee fëgg ko fekk maanaam feuille yaa ngi tasaaroo ci fenn fu nekk ci moom ñi fekk ne xulu wallaahu rek la doon imité pour bind lu mel ni xulu wallaahu ba nga nit ñi fekkee kayit yëpp jaxasoo mu ne ay lii woon lii kenn mënu ko
Musaylimatul Kazzab daan wax ne mën naa indi alquran ni yàlla ni yonent bi indi alquran mën naa indi alquran waaye kenn ku ne dégg na Musaylimatul Kazzab saar yi mu daan jéem a roy alqaariatu malqaariatu ak nam ko doon waxee ak yooyu wala aadiyaatu ak yooyu yëpp da ko doon jéem a roy waaye gis na ne sottiwul gannaaw ko dañ ko mujj faat sax moom. léegi nag alquran jooju nag nekk mujiza boo xam ne lottal na arab yi ba ci ay arab yoo xam ne ñoo gënoon a fasaa nga xam ne alquran sax da leen mujj orienté ba ci fasaak alquran ci lañ mujj maanaam tabbee maanaam ci lislaam ku mel ne Labib ibnu Rabia Labib ku ñu xamoon la ku mënoon arab koo xam ne bu daan bind ci ay baytoom da ka daan wékk ci kaaba gi waaye keroog ba mu gisee suratul Baqara ak suratu Ali Imran daf na léegi day rus naa di wax rus naa sax di taalif ndax ba mu gisee ñaari saar yi donc loolu dama koy def comme introduction muy partie bu njëkk léegi nag ci ñaareelu partie bi nag man li ma bëgg indi mooy alquranul karim lii tegtale na waxu yàlla la bëri na lool waaye dañ ciy jël tey benn misaal masalan xam ngeen ne yonent bi wax naa leen léegi na leen jàngut boobu mooy bu njëkk bi waaye même su jàngoon jamono yooyu mu doon dund boobu science développé kul àggutoon ci développement fii tey science àgg amutoon ñaareel bi mooy ci jamono yooyu boobu li ñuy tuddee ay microscope nga xam ne moom la ñuy xoole wala lu mel ni li ñuy defee ay radiologique yooyu wala lu mel ni ay échographie façon yooyu yëpp boobu amutoon ci jamono yonent bi léegi nag ñi ñëw ci xool ni doomu aadama sosoo ñi jàngat foofu ci doomu aadama sosoo borom bi tabaaraka wa taala xam ngeen ne buñ demee ci histoire da nga gis ñu bëri dañ daan jàpp ne doomu aadama mi ngi sosu maanaam ci lumbu deret wax nañ borom xam-xam yi wax nañu nekk mais alxuraan bi mu ñëwee suñu borom bi boo demee ca sóoratul maanaam insaan aaya 40 daf ne alam yakun nutfatan min manniyin tuubna summa kaana alaqatan fa xalaqa fa sawaa fa jaala minhu zawjayni zakara wal unsa suñu borom bi dafa wax ne doomu aadama day mi ngi formé ci lu ñu tuddee nutfa wa annahu xalaqa zawjayni zakara wal unsa min nutfatin iza tubna suñu borom dafa bind doomu aadama ci nutfa boo xam ne lan mooy nutfa mooy diggante góor ak jigéen góor dafa am ndox muy jóge ci moom ñu koy tuddee sperme boobu ci biir dafa am ay wallax njaan ñu tuddee ko spermatozoïde loolu yàlla defal góor mais jigéen yàlla da koo defal mu am lu ñuy tuddee albuwayda mooy ab nen muy ovule léegi nag diggante góor ak jigéen jëkkër ak jabar ovule boobu ci jigéen weer wu nekk day développé moom la ñuy tuddee la folliculogenèse dafay développé léegi nag ovule boobu dafay am période boo xam ne bu ca màggee ci biir weer yi dafay àgg foo xam ne bu fa àggee dafay tolloog période de fécondation mooy période boo xam ne bu ci borom këram jaxasoo moom rek ci dogal bi yàlla doom mën naa soso ndax ovule bi muy nen bi dafay àgg foo xam ne dafay ubbeeku bu ubbeeku nii bu fekkee borom këram dafa jaxasoo ak moom maanaam spermatozoïdes yi dañuy mooy wallax njaan yooyu dañuy féey ci ndox moomu nga xam ne ay millions la ñu doon bu benn duggee rek ci maanaam nen bi day tëju su ko defee ñu ne bu dee benn moo dugg ñu ne benn doom sosu na te spermatozoïde bi buy dugg geen bi ci boppam moom du duggaale day dagg buy dugg du duggaale léegi nag xam naa ne bu duggoon mën naa doomu aadama juddaale ak geen ndax li nekk spermatozoïde mooy feeñ ci doomu aadama waaye gis nga geen bi du duggaale léegi nag bu duggee rek mu tëju bu tëjoo nag mooy nag loolu la ñuy tuddee nag nutfa loolu la alxuraan tuddee nutfa moo tax alxuraan ne am saajin yàlla daf ne ndox moo xam ne ndox mun jaxas la lu tax alxuraan ne ndox mun jaxas la mooy liy jógee ci jigéen gi ak luy jógee ci góor gi ñoom ñaar bokkuñ nature moo tax biñ jaxasoo yàlla tuddee ko am saajin nabtaliw fa jàll naaw sameen baseera léegi nag foofu li ñu tuddee la fécondation am loolu soo amee rek mooy doomu aadama sosu na léegi nag bu fekkee ne période boobu soxna si
borom këram jaxasoo ak moom mooy nen boobu bu fan yooyu jàllee mooy période de fécondation bu jàllee nen boobu day daal di yàqu su ko defee nag loolu moo waral jigéen di gis weer wu nekk mbërëg loolu mooy indi mbërëg mooy deret ji ñu sotteeku mooy nen boobu mooy yàqu boole li ñu tuddee parois génitale yooyu dafay génne ay deret ànd ak nen bi génn ci biir loolu mooy loolu la ñu tuddee mbërëg. léegi ñun ci aay bi liñ bëgg a leeral li tax alxuraan yéeme lay wane lii waxu yàlla la subhaanahu wa taala mooy yàlla da ciy leeral ci aay bi ne ndeke doom ji sosu ndax góor lay doon wala jigéen yàlla ne na dépendre ci yaay ji mais ci bay ji la dépendre loolu lu yéeme la ndax xam ngeen ne à partir du 18e siècle ci lañ découvrir savant yi découvrir ay li ñuy tuddee ovule boobu ma la doon wax léegi nga xam ne mooy nenu jigéen bi ak li ñu tuddee appareil bii nga xam ne mooy appareil yi nga xam ne microscope moom la ñuy xoolee nga xam ne yëf yi tuuti na tuutaay goo xam ne maanaam bëtu doomu aadama mënu ko gis lu dul appareil yu sophistiqué ci ngay àgg. léegi nag alxuraan nan la mën a décrire lii nga xam ne dafa nëbbu nekk ci biirub jigéen nu mu ko mën a décrire ci façon boo xam ne dafa ñëw nekk exact ndax en 1933 la xam-xam bi ñu tuddee xam-xamu génétique xam-xam boobu mooy leeral maanaam moom la ñuy tuddee ilmul wiraasa mooy leeral lu tax doom di nuru ndey ak baay moo xam ci couleur der wala ci gudd ñaay wala ci gàtt ñaay wala ci yaatu wala ci tuuti wala ba ci couleur yi bët ba ci karoog yooyu yëpp loolu li koy jàngale mooy ilmul wiraasa xam-xam boobu nag moo wane ne doomu aadama mi ngi composé 46 chromosomes bay ji day joxe 23 chromosomes yaay ji joxe 23 chromosomes ci bay ji dafa am 22 chromosomes somatiques plus benn chromosome boo xam ne ñu ngi ko tuddee chromosome sexuel mooy X ak Y yaay ji am 22 chromosomes somatiques plus XX léegi nag chromosome sexuel yooyu mooy déterminer ndax xale bi dana nekk góor wala jigéen léegi bay ji pour xale bi nekk góor mooy yaay ji moom X rek la mën a joxe ndax ñaari X la yor XX bay ji nag moom ñaari chromosome la yor sexuel mooy X ak Y léegi yaay ji moom pour xale bi nekk góor wala jigéen yaay ji moom X rek lay joxe kon bay ji nga xam ne nag moo yor X ak Y bu bay ji joxe X xale bi day nekk XX xale bi bu juddoo jigéen lay doon bu bay ji joxe Y day tase X yaay ji ak Y bay ji xale bi góor lay doon kon xale bi góor gi muy doon wala muy nekk jigéen dépendre ci yaayam waaye ci bay ji la dépendre loolu la alxuraan leeral ci junni at ak ñeenti téeméer ak nangam xam-xam soog si agsi moom lay borom bi tabaaraka wa taala wax ci suratul ca suratul qiyaama na alam yakun nutfatan min maniyin tuub naa suma kaana alaqatan fa xalaqa fa jaala mu def yàlla ne ndax doomu aadama nekkutoon nutfa wax naa la léegi mooy bi spermatozoïde bi duggee ci ovule bi loolu la ñu tuddee nutfa léegi nag yàlla ne fa jaala mu def minhu ay min maniyin ci ndoxam góor gi zawjayni ñaari couple zakkar góor wal unsa ak jigéen fa jaala minhu ay min maniyin borom bi tabaaraka ma def ci ndoxam góor gi lii firndeel zakkar wal unsa léegi nag xam-xam génétique ñëw wane ne li nekk ci ndoxam góor gi mooy spermatozoïde ñaari chromosome sexuel yoo xam ne benn bi X la benn bi Y kon Y ak X mooy jógee ci bay ji bu bay ji joxe X tasanteeg X yaay ji xale bi jigéen lay doon bu bay ji joxe Y mu tasanteeg X yaay ji xale bi góor lay doon kon li alxuraan firndeel ne xale bi judd ndax góor lay doon wala jigéen ci bay ji la dépendre loolee moom la science moderne ñëw confirmer léegi nag loolu nag moo lay wan ne moo tax Maurice Bucaille di un savant français boo xam ne moo bind le Coran la Bible et la science moderne bind Moïse et Pharaon nga xam ne moom ci jëmmi yonte yàlla ci jëmmi Firawna ji muy Ramsès II ci la jaaree tuub dugg ci lislaam leeral na bu baax na alquranul karim day lépp lu mu wax rek maanaam loo xam ne dafa laal ci wàllu science moderne day ñëw confirmer ko te alquran wax na loo xam ne nee na science ak gu ci
léegi nag mu ne nag mu leeral nag ne alxuraan ji kon lii muy firnde day wane na lii waxu yàlla la ndax lu tax mooy la mu waxoon ci junne at ak ñeenti téeméer bi muy wàcc boobaak léegi dara mënu koo teppi te bëri na ay savant yoo xam ne wax nañ loo xam ne bay jamono daw ak tuuti ay at la ko jamono teppi bokk na ci Karl Marx wax na wax joo xam ne mujj naa teppeeku waaye Lénine wax na wax joo xam ne mujj naa teppeeku waaye ba ci Napoléon wax na wax joo xam ne mujj naa teppeeku waaye ba ci Albert Einstein sax nga xam ne le grand physicien du siècle moom lañ ko mujj nommé ci siècle bi weesu def na erreur boo xam ne ndax foofu laay jeexale def na erreur boo xam ne mooy li ñu tuddee constante cosmologique bi mu yokkoon ci équation bi pour bañoon na l'univers bi dafa mi ngi nekk en rotation wala mi ngi windeelu wala mi ngi am li ñuy tuddee mi ngi yokk tawassul kawnu loolee dafa jàppoon ne dafa jàppoon ne l'univers bi daf na tekk te équation bi mu defaroon muy E est égal mc au carré équation boobu wan na ko àddina bi taxawul waaye day bouger waaye comme moom équation bii la ko loolu la jàngal mais moom jàppul na loola am mu yokk ci équation bi une constante cosmologique nee na gannaaw go nag la ko borom xam-xam yi wan na ko def nga njuumte ku mel ni maanaam Edwin Hubble ak yeneen mathématiciens yoo xam ne Alexandre mi nga xam ne Russe la bokk ñoo ñëpp wan nañ ko na ko ak ku ñu Aby Lamère di Bels ñoo ñëpp wan nañ ko naka da nga def erreur mu soog de nag nooy dundam gépp li muy rëcc mooy constante cosmologique bi mu yokkoon ci équation bi bëgg woon na l'univers bi nekkul ne mi ngi am expansion te or l'univers bi mi ngi nekk en expansion te loolu yàlla wax na ko ci sourate Tur wa samaa banaynaa bi aydin wa innaa lamuusi'uun ñoo tabax àddina bi te ñoo koy def muy gën di yaatu loolee sahidallah loolee alxuraan confirmé na ko kon nag liñ bëgg a wax fii rek mooy alxuraan donc moo wax loo xam ne waxam joo xam ne jamono munta yàgg ba teppi ko kon loolu li muy firnde mooy alxuraan ji wax yàlla addina bii di jëfi yàlla waxu yàlla nag ak jëfi yàlla buñ tasee maanaam contradiction munta am moo tax imaamul Xasaali ne jëf ak wax buñ jógee ci kenn munta am contradiction maanaam munta am ak juyoo te kon loolu day confirmer na alxuraan ji waxu yàlla la kon nag loolu rek wane na ne kon jullit yi war nañoo xam ne alxuraan ji di waxe yàlla ak lii muy découvrir lii nga xam ne mi ngi ànd ak science moderne war na dollu jullit bi mu xam ne nag dëgg-dëgg diini ji ñu nekk mooy diiney dëgg ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam suñu borom dafa waxoon ne jàngut ku jàngul nag te loolu mooy yëm mboolem savant yi boobu ba léegi wax loo xam ne science moderne mënu koo tepp daf cay tegtaloo rek ne wax ji waxu yàlla la subhaanahu wa taala wa ma zalika ala llahi bi aziz wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillahi alkarim silminan ala istiqaali bi furudin wa sunan sakartu li anno qad saxani li watanin bi nafa maa alqanin